juróomi njëriñu nàmpal kese mbokk yi seetaan ndaw ICP à travers Kër Docteur ñu ngi leen nuyu leen ziar leen ñaanal jàmm tey dañ leen di wax juróomi njëriñu nàmpal wen kese. Bu fekkee gan nga ci kër gi mën nga saxoo di partager parce que yéen yee képp yitoo vidéo bi. laata ñu leen di wax juróomi njëriñu nàmpal kese dañ leen wax lan mooy nàmpal wen kese, tubaab naan ko allaitement maternel exclusif. nàmpal wen kese suñ koy wax mooy ngay nàmpal sa doom juróom-ñetti yoon jàpp fukki yoon ak ñaar ci bés bi, wala saa su laajee ween bi nga jox ko moom la ñuy wax allaitement maternel exclusif ba mu mat juróom-benn weer. juróomi njëriñ yi nàmpal wen kese am bi ci jiitu bokk na ci nàmpal wen kese day tax nga yaxanal sa poos, ndaxte meew mi nga koy nàmpalee gratuitement la doo dikkee benn dërëm. nàmpal wen kese dina tax nga gaaw a dalal sa doom, ndaxte am ñoo xam ne seen doom bi jooy dañuy bëgg mu dal, am na ñoo xam ne dañuy jël ay meew di ko jox, am na ñoo xam ne dañuy jël ay lem di ko jox, waaye nàmpal wen kese moo gën ci dalal sa doom. ñetteel bi, nàmpal wen kese dina tax yow ak sa doom ngeen am relation affective. ñeenteel bi, nàmpal wen kese dina tax sa doom mucc ci yenn feebar yi nga xam ne moo koy dal, rax si doole biir bi daw wala constipation. juróomeel bi, nàmpal wen kese dina tax nga nàmpal sa doom meew yi gën ci meew yi, moom la ñuy wax lait naturel, meew moo xam ne dafa am ferñeent yépp, am lépp lu xale bi soxla, bu dee ndox bu dee lekk lépp mu ci biir meew moomu. loolu woon ay leeral, ay dolli, ay laaj ci commentaire pour yeneen vidéo. ñi feebar yàlla na yàlla fëgg seen bopp, di leen jox dig daje ci benn Kër Docteur ci beneen weekend ci beneen numéro. jërë ngeen jëf. Thank you.